fit woowule nag bokk na ci ñi leen ko yokk mooy takk der yi ak justice bi Ousmane Sonko jàpp ni dañuy jàppale nguur gi képp ku nu bëgg abaat ci wàllu politique rey la bu justice moo lay ñàdd pour nguur gi rend la loolu kenn du ko weddi parce que histoire dañuy fàttali lu bari tey jii nag ñu egg ci Ousmane Sonko mooy daan sàjj gi moo leen të pour plusieurs raisons mooy Ousmane Sonko dafa comprendre ni politique rapport de force lu mu doon wax benn responsable na ko da nga foog ne da ngay tëdd sa kaw lal ñu jox la réew mi sur un plateau d'argent ma ni ko loolu yàlla mën na ko sax mais du ko def parce que njiitu réew nag neex na neex boo xam ne ak li ci ne yëpp mais coono aj màkk sax ngir mu nangu da ngay daj ay coono ngir mën a am li nga bëgg même ci diine bari na looy am coono moo la koy may ba ci koor julli ak lu mënti doon kon coono bi Ousmane Sonko di daj ngir mën a jot ci réew lu normal la Abdoulaye Wade daj na ko 26 ans te sax jot réew nag te jotoo ko ci coono sax wóorul ndaxte nag Macky Sall maanaam dafa amul coono ngir jot réew mi dugul kaso yu bari daju ko ñeenti at lépp yomb ci moom même génn bi ñu doon wax dañ ko génne assemblée nationale yooyu yëpp moo ko programme woon paraît-il parce que boobu am na ñu nekkoon ci ginnaaw tubaab yeeg yooyu di ko dóor ci ko Ablaye Wade mais du woon affaire guerrier du dara dañ kaa yokkoon fit rek tekki der yi ñu yaakaar nag pour man ñoom ñooy taxawaay militant wu APR wala justice bi parce que ci politique yàgg nañ tàmm benn parti jug beneen parti jug ñu dajee ci terrain xeex da nga naan dégg ci jamonoy parti socialiste ñu naan leen tonton Macoute ñu naan leen Kalo Bleu pour loolu la woon bu ñu dajee sur le terrain naam sa violence kenn du ci ànd wala bokk mu am ci police bi ak gendarmerie bi loo xam ne ñun xamuñu ko yàlla rek moo xamuñu ko peut-être ñu dugal ci ay nit yoo xam ne duñu policier wala duñu gendarme xamuñu on sait pas mais des fois ci manifestation yi manque de professionnalisme ak benn soxor gi ak benn jamono pour dissuader fulag yooyu jarul nga dóor ci seen kaw bii nag ñu dem ba gis ci ay nit ñu xonk cuy xamuñu ay tubaab lañ kenn xamul ay naar lañ kenn xamul lu ñu doon mu doon lu yem ñëpp loolu nag dem ba yóbbu ñu ci excès mooy Ousmane Sonko mii dem tribunal di ñibbiwaat ni Mame Mbaye Niang pourtant bu doon traitement bi ñuy defal Ousmane Sonko la ñuy defal Mame Mbaye Niang rek nit ñi mën a comprendre ni ñaari citoyen sénégalais ñoo daje Ousmane Sonko ci yoon wa la ñu gis ab nit ko xonq muuro casque armée nar a tiré à bout portant ci ay foule ñi ne ay mercenaires lan ñi ne da leen fi yabal pour ñu exécuter ay def ko du ñaawteef lan def ko du lu bon ñun xamuñu ci dara soo mi daal am na lu ciy ñuul bu doon itam dafa ñuul ñu ne am na lu ciy weex soo moom la ciy ñuul bokku ci lan moo leen tax a jug nag parce que yenn saa yi bari na fi daan xew ay Balla Gaye ay étudiants yi faatu ak ñeneen ci yenn manifestation yi ñu faat leen mais police da ciy raxasu gendarmerie da ciy raxasu kon est-ce que amul ñu leen infiltré dugg ci seen biir loolu lépp la koy laaj par Ousmane Sonko wax na ko nee na ay mercenaires lañ fene xam ne ay waxi mercenaire maa ngi fàttali ko Macky Sall bi muy opposé am na benn ministère de l'intérieur bu tuumaaloon ne Macky Sall dafay dugal ay mercenaires boobu ñi ngi xeex pour Abdoulaye Wade jóge fi kon débat boobu day ñëw di ñëwaat mais mercenaires yoo xam ne nguur moo leen di jël pour xeex ak ay opposants bu dee ni am na tamit mosuma ko dégg mais avec nguur gi du leen weddil dara léegi nag Ousmane Sonko ak nin ko def tax na tamit du leen weddil dara parce que c'est du jamais vu lu mës a am bu amee rek dañuy laaj lan moo tax mu am ak lan moo ko waral Ousmane Sonko pare na di ñibbi am liberté circuler jaar fu ko neex dem yoonam du ñàkk ni ful ak mbooloo mi ko waroon a dar parce que nag procès bi korog ni ay avocat taxawee ba Ousmane Sonko di ñibbi dañuy jàpp ni dafa am ndam ci kaw Mame Mbaye Niang parce que li juge bi bëggoon amul li Mame Mbaye Niang bëggoon amul kon ñu pousse ko ba le 16 mars léegi mi ñibbi xale yi fas yéene ko gunge këram loolu nag la Macky Sall mënta mu ñul Ousmane Sonko mooy bayre bi ak coow li ak mbooloo mi ko dar ak ni ko xale yi bëggee loolu moom bu ko meree Ousmane Sonko naka kalaameeg yàlla moom lan la liggéey ci réew mi ba diggante 2012 ak tey jii Macky Sall pan fi bayre ba kenn safoowu ko malgré réalisation yi muy def yëpp sénégalais yi bëgguñu ko bañ ko loolu lépp sénégalais yi daa am fu ñu ko teg mooy Macky Sall dafa soxor nguuram danoo bon danoo iñaan danoo nekk te yéenewul dara sénégalais yi lu dul ay duma ak ay rey investissement yi ñu war a def ci dund ak xëy sax dañ ko jënde ay ngànnaay ngir di ko duma sénégalais yi loolu la sénégalais yi bëri gëm jàpp ne justice bi tëj ràpp rek ak toroxal gor ñi loolu la sénégalais yi gëm lu am lak lu amul mais loolu moo nekk ci bopp sénégalais yi kon Macky Sall bu demee bay am lu muy lijjanti pour nekkaat ci xolu sénégalais pour man foofu la war a defar mais c'est trop tard xajatu fi mais loolu rek la ko sénégalais yi jàppal soxor googu nag li koy firndeel mooy Ousmane Sonko nin ko wàccee ci karkar ginnaaw ba ne ko jaarul ci suufu tunnel bi Ousmane Sonko ne dañ ko gazé ak ay bombe lacrymogène mu ne ko fi amoon asma sax mun nga faatu dinaa ci dikk ak taxawaay bi nitu Ousmane Sonko yi war a am ci wàllu boobu ginnaaw gi ñu génne ko ci otom dugal ci ab oto neen dañ koy yóbbu ci ca kër góor gi ca këram gi nga bi loolu amee ay nitu APR yi bari ci réseaux sociaux yi ak ñi génn ñoom lan lañ doon wax ñoom ñoo am victoire parce que tey ji gendarmerie bi ak police bi wane na ni ñoom ñoo am doole war na ne Ousmane Sonko du moroomam ji nga bi ñu waxee loolu pour manipuler opinion bi parce que boobu xam nañ ni ñi ngi bëgg comme ñoom émotion la ñuy demee ak bañ giñ bañ Ousmane Sonko dañuy wax ba wax lu ëpp kon li am ñoom ñoo ko santaane ngir mën a toroxal Ousmane Sonko mais liñ ci jublu woon dama koy wax ay nit Ousmane Sonko ñu bari jàpp ni Ousmane Sonko li nga ko teg Ousmane Sonko lii bu amul woon
du baax ci moom mooy Maham Diallo da ko tudde ab psychopathe jiñ ko ni daal nit ku àndul ak sagom la nit ku nitewul nit ku sañ lu ne nit ku impulsif bii def du tàggoo amul sago ci guddi gi Ousmane Sonko waxee loolu ban xëyee la suñu borom weddi waxi Maham ndaxte toj nañu vitre am jaaral nañ ko ci tunnel bi gazé nañ ko waaye Ousmane Sonko mi ngi croisé ay bras Ousmane Sonko mi ngi yaru Ousmane Sonko mi ngi dal nit ku doon wax naan dafa radical jaxase ak sëriñ ci dafa soxor dafa réew dafa bon dafa néeg loolu lépp ñu teg ko benn nit Ousmane Sonko wane ni homme d'état la wane ni républicain la wane ni ku dal la wane ni ku am sago la waaye wane ni tamit du daanu si seen piège mox la tey xamul luñ bëggoon dugal ko foofu Ousmane Sonko fayu wala mu am benn attitude ñu toroxal ko kanamu ñëpp ñu ne outrage à agent bi nekkoon ci liggéeyam di def ay fonction wala ñu taxal ko yeneen man dama jàpp ni tey ji du mbiri Adji Sarr du Mame Mbaye Niang lañ ko bëgg a tëjee mooy danoo bëgg a utiliser yooyu topp ko ba mu jot jikkoom léegi Ousmane Sonko wax lu ëpp wala mu def lu ëpp maanaam convoi am rey nit wala accidenté am ci wala mu joteeg ay takk der gaañanteeg ñoom ñu jël loolu collé ko yóbbu ko tribunal ngir mu bañ a doon candidat loo tax Ousmane Sonko dal gi nga wane wéel ak loolu yo avant mbir mi di am na ku ma ci waxal mi ngi may dégg ma sañoon sax tudd turam ci presse bi lay liggéey ma ne ko Ousmane Sonko liñ bëggoon biñ koy woo mooy mu bañ a dem tribunal ñu yëkkati daan teg ko Ousmane Sonko dem loolu moo déjooy seeni mbir beneen bi ci topp ma ne ko dinañ ko provoqué moom Ousmane Sonko te loolu dara xew da ma ne ko da nga koy provoqué pour mu def erreur may ngalawaay na def nang mu mel ne Ousmane Sonko daf maa dégg loolu nag moo yàq seen liggéey ba nu gaawantu yóbbu ko cité kër góor gi parce que lépp ci patam-patami ak gaawantu lañ ko def mais jubluwul ci woon sécurité Ousmane Sonko maire en danger nit mën ta wees nga dugal ko ci tunnel boobu di ko gagé beneen bi ci topp mooy ngay toj ay vitram bu tuuroon ci ay bëtam looy wax te ma wax la ni gars yi dañuy filmer de ji nga ki filmer génnee vidéo bi maa ngi koy gërëm xaw ma kan la parce que li mu génnee nii jéebaane nguurug Sénégal ba adduna bi yëpp xam li xew sëriñ si xool leen lii la ñuy teg Ousmane Sonko ginnaaw ban ko jiñee viol bëgg ko yóbbu résidence surveillée mu bëgg a génn këram nanu ko doo génn léegi nag xoolal liñ def ci oto bi nan ko wan sëriñ si wan ko ñëpp pour ñu xam li xew bu boobaa nag xanaa ñoom dinañ woo Macky Sall na ko bàyyil Ousmane Sonko parce que lu na faan kenn du ko jeex vidéo bi du vidéo bi ñuy weddi communauté internationale bi télévision adduna beeg rajo yeeg journal yëpp ci addina bi wax nañ ci loolu tax bis bi mbir mi amee doo gis responsable APR bu toog ci plateau di ko layel doonoo xaar 24 heures après ñu toog ci plateau yi naan non sécurité am lañ doon sàmm bëgg wala noonu Ousmane Sonko ku la yéene dee loo yooyu mu xeeb parce que nag bu demee ba ay nit di def apologie naan nan ko rey te bokk ci nguur gi bokk ci ay militant wu APR bokk ci ñi far ci nguur gi waa ji waratul dund waaj nañ ko tëj ci kaso bi nañ ko toroxal fi ngeen egg ak moom dafa sori de moo tax askan wi yëpp jëppi nañ leen bañ nañ leen parce que nag Ousmane Sonko na muñ de ñoom seenu fitna néew ya ca bétuwaar sax muccuñu ci xoolal lacrymogène ya ca bétuwaar léegi nag Macky Sall am na ñu ne daa am ñu koy làqatoo di def lu leen neex Macky Sall nag sañ na nguur jaral na ko lu ne bañ Ousmane Sonko jaral na ko lu ne mais damay dégg ñu wax Macky Sall rek di fàtte Amadou Ba nanu bàyyi xel ci Amadou Ba dafa dem ca Pikine am lu mu wax ne dinañ jëfandikoo mooy nguur am yëpp ngir faagaagal Ousmane Sonko dem ca Parcelles ca suba sa ne ko léegi da ngaa am fit xam na foofu Ousmane Sonko lu mu ko doon wan mooy man duma sa nawle ci politique yow Amadou Ba Jamil Sané sama poulain moo la duma ci Parcelles Amadou Ba mi nit ñi jàppee ne ku dal la ku tey ku yaru doo gis presse bi di ko tudd doo gis ku ko xas doo gis ku wax ci moom mais Amadou Ba daa jara waxal ndaxte nag korog bi ñu dalee ci vitre Ousmane Sonko daa am ku ma woo de koo xam ne ci ñoom la bokk na ma lii du Macky ñun xam nañ kan la ndaxte ba mu ñëwee ba léegi ci la excès yi commencé di am na yu doon am mais moom day mbubboo Macky di def ay yu bonam ma ne ko kan mu am lu mu junj Amadou Ba dalal ñun mënoo ñoo nax tuumaalul la de mais mënoo ñoo nax di miikar yi di def yenn yi Ousmane Sonko bàyyil xel Amadou Ba Amadou Ba ñëwee ak tey jii ci la ñuy accélérer ce dossier te Prodac bi moom témoin la ci bu ndaan ba taxaw tribunal da nga ko war a woo maanaam Ousmane Sonko daan na dem di dikk waaye dem ba ñuy joxe ay ordre di toj ay vitram di ko provoquer à ce point xeex bi am na keneen ku ci dugal loxoom ñun dofuñu de te dañuy wax ak ñun Amadou Ba dafa jàpp ni moom moo war a wutu kii di président Macky Sall te am ñu ne ay lobby étranger ñu ngi ci ginnaawam mooy candidat wu France boobu te pour la première fois ñu gis ci maintien de l'ordre ay nit ñu xonq xamuñu fuñ jugee ñëw teew lu daawul am bu amee gan yàlla te ñoom ñëpp Ousmane Sonko mooy seen problème parce que Amadou Ba jàpp na ni lim bëgg Ousmane Sonko mooy ki ko mën a xañ Sonko bu mu négliger Amadou Ba yi mujj xew yi boo nee Macky rek teg ci Amadou Ba bi mu ñëwee ci lañu tëj Walf une semaine te tëj boobu ñu ko tëj waxoon naa ko Ibrahima Lissa Faye dëggal na ko du ma waxantu mooy boo gisee mu egg semaine danoo programmé woon bisu jeudi le 16 bi ñu doon woo Ousmane Sonko parce que yi xew yi yëpp dañ ko programmé woon mais doon bañ ku ko wane mais boobu danoo xamul magie wu réseaux sociaux loolu tax mafia kàcc bi man ci laa bokk ndaxte kàcc bi moo fi jëlee kàcc bi ak sàcc gi